loo xam ne lii raam ci ñag wi la jëm te bu fa amee kër nee naa leen du baax tribune yéene kaay ne ma diggante mars 2021 ak juin 2022 fukki bakkan ak juróom-ñaar jot naa rot ci réew mi kan moo ñàkk yéene kaay bi des médias bi ne Sénégal moo ñàkk Macky ak Ousmane Sonko kan moo ci responsable yéene kaay bi daal di may xamal ne ñoom ñaar ñëpp ku ci nekk ma ngi koy ba dax moroomam jàppali nag keccet ko cax kenn nekkul responsable ci faatu bakkan yi ñetti bakkan yu rot barki démboo njaay moom daanaka kenn waxagul ak waxam ndax nag fukk ak ñeent jot naa rot mars 2021 ba tey laa la wax France daal di xiddeem enquête bi mujjewul fenn kenn leeralul lenn ba tey ñooñu seen faatu gi France kenn xamul ku leen faat ba tey nii it kenn jàpp ci kenn te kenn layalul kenn turbine yéene kaay ne ma neewoon naa leen ko artuwul di nga àtte de te Sénégal nag saa si tembe fii la toll te wax ji nag wax ak président Macky Sall dafa jot yéene kaay bi daal di may xamal ne takk der yi ñuy xëy di teg ci kër nit ñi di leen teree dem ak dikk loolee mën naa taalum réew na leer l'indépendant yéene kaay ne ma ne la faat bakkan geeg faatante gi moo war a dakk rey gi ñuy rey doomu Sénégal yi sunu ndaw yi ci boppam moo war a dakk l'indépendant daal di may xamal ne ñett ci bakkan daal di nay rot ba nii nag gisoo kenn koo xam ne naqaru na faatu bakkan yi ay politiciens nag ñoo taxaw ca pegg ba di félicité di rafetlu nag anam yi nga xam ne ñooñee faatu nañ ko ndax nag tax na ba réew mi tàkkul jàpp ni nag lii akum ndam la yéene kaay bi daal di may xamal ne ci taarixu réewum Sénégal ak tey mësuñoo gis ab régime boo xam ne mën naa toroxalee dooree nii ab askanam waaye itam mësuñoo gis ab opposition boo xam ne ba Sénégal di Sénégal ba tey bëggee na nii violence opposition bu radicale nii Sénégal musu koo am bëgg taalum réewe nii Sénégal musu koo am yéen kaay bi ne ma Sénégal fa mu jëm baaxul de cib dictature la ñu jëm buñ ci waxulee yéen politiciens ci boppam l'indépendant yi wax ba tey yéen a war a bàyyi faat sunu askan wi ci faat goo xam ne tegu leen ko fenn lu dul ci wàllu politique Macky Sall ak Ousmane Sonko yéen la ñu joxoñ baaraam ak tuuma deltu leen ginnaaw balaa muy wees l'indépendant yi wax de deltu leen ginnaaw balaa muy wees ndax sunu askan waa ngi jeex te politique ci boppam moo warta jar ñuy rey sunu peuple Dakar Times ne politiciens yi ci boppam la ñu war a xamal ne réewum Sénégal moomu leen ko jëndu leen ko te moomu leen ko yéen a ngi faagaagal askan wi yéen a ngi rey askan wi yéen a ngi sonal sunu askan wi te seeni intérêt rek politique dong moo tax ñaawteef yi di fi am Le Soleil yéene kaay ne ci kaw état bi lañ waroon dal de daal di koy mbubboo nag ci manifester moo taxit nag jàpp gi bëri na Tribune yéene kaay daal di may xamal ne El Hadji Ahmed Aidara jàpp nañ ko Mame Diarra Fam jàpp nañ ko Déthié Fall jàpp nañ ko fas nañ leen yéene nag wanale ak procureur L'Observateur daal di may xamal ne lu toll ci ñaari téeméer ak juróom fukk ci manifestant la ñu jàpp ñi ngi ci police bi Yewwi Askan Wi nag am na ci ñaar ciy député waaye itam am ci ñaar ciy maire yoo xam ne jàpp nañu leen moom procureur ci boppam dañu ko menacé ni daañu ko porter plainte ci kanamu juge d'instruction bi le quotidien ne ma gannaaw Mame Diarra Fam El Hadji Ahmed Aidara ak Déthié Fall Guy Marius Sagna moom it téye nañ ko ca Ziguinchor maître Malick Sall ci laas yéene kaay ne ku caxatee yoon violé yoon luñ teg sa kaw rek jëlal Tribune yéene kaay ne ma tey lañ leen di jënale ak procureur de Sud Quotidien daal di may xamal ne jamono ji kay yoon ci boppam moo dugal loxoom ci mbir mi Aliou Tine di woote ak dal ndax jàpp na ne lii état bi mbébét ci ñii bu ko defee lii rek kese mën naa taalum réew Direct News daal di may xamal ne Déthié Fall Guy Marius Sagna ak El Hadji Ahmed Aidara soo moytuwul ci mandat de dépôt la ñu jëm Amadou Ba ak Amadou Diawara war leen ci fekkee tey jii nag boo moytul daañu leen toppee bokk ci manifestation boo xam ne dañ koy tere ak trouble à l'ordre public seen avocat nag jàpp ni lii ab prise d'otage la waa géeja waaye ci l'Observateur daal di xam le ni bàyyi El Hadji Ahmed Aidara rek lu ko mooy dëkk bi ci boppam la ñuy daal di taal ndax mënuñoo nangu nag ci réew moo xam ne nii dañu ne kenn du fi politique te kenn du fi wax sa soxla te kenn du fi ñaxtu bàyyi ko rek mënuñoo jàpp nag ab meerub dëkk bu toll ni géejawaay fas ko yéene yóbbu kaso duñu ko nangu réew may tàkk critique yéene kaay ne en tout cas la gaa yi teg seen kaw day diis na te état bi nag daf leen waajaloon yàgg na moo tax nag la ñu foogoo ni dana am bés boobee critique yéene kaay ne ma mujjuta am de Tribune yéene kaay daal di may xamal ne moom Bougane Gueye Dany daal na ngay sàkku képp koo xam ne ab manifestant nga ñu daal di lay bàyyi waaye itam képp koo xam ne ab responsable politique nga ñu daal di lay bàyyi le mandat yéene kaay ne ma Bougane Gueye Dany daal dinay naqaru de policiers yi nag jafe-jafe yi nga xam ne teg nañ ko ci kaw askan wi jàpp seenuk askan di dóor ak di taatagal waa gëm sa bopp daal di xam ne ni Macky Sall nag lu njiit njaag ci coow li am saa si tembe ci réew mi mooy njaag Bougane ne bàyyi manifestant yi rek ak responsable bu opposition bi jàmm ni ñooy Macky Sall ci boppam moo war a xam ni réew mii moomu ko Tribune yéene kaay jox kàddu Youssou Daawo ingénieur informatique la di expert électoral bokku ci société civile mu xam le ni dépôt liste yi ci boppam la ñu war a tàmbaliwaat ci fukk ak juróomi coalition yi daal di fii jële parrainage xoolaat tëgginum élection yi laataa nag ñu daal di auditer logiciel bi laataa loolu le 24 heures yéene kaay ne ma réew maa ngi tàkk de te Macky Sall nag jàpp na ni ay ndaw yoo xam ne ay xob lañu dañoo yomb yóbbaale ñoo taal réew mi te ci daar bi moom Sall ngaari lam tooro ne faaw ñu xool nag kan mooy actionné réseaux sociaux yi xool nag bu baax a baax nan la ñuy adapté wo ak boobu bu le dund Serigne Moustapha Sy ci yéene kaay bi xamal président Macky Sall ne ko législative yii moo door sax njeextal yow laas ne ma Abdoulaye Bathily day daal dinay génne ab téere te mi ngi xam le nag ci téere boobee ni xeex dong xeex mooy tax ab askan moom boppam xeex dong mooy tax ab
askan moom ca gël guyam te xeex dong mooy génne ab askan ci kuute gi nga xam ne fas nañ ko ci yéene dugal te xeex woowee kenn du ko def ku dul ndaw yi Omar Sow APR ci 24 heures yéene kaay ne kenn nag taalu réew mi ku dul opposition bi na leer réew mi su tàkkee almet ak pétrole bi ko taal opposition bi moo ko yor Omar Sow daal di xam le ni réew mi nag li nit di wax ba élection yi du am dama koo gisul bu ñu bëggee taal réew mi ba élection du am ñun nañu am fulaay fay daay gi ba élection daal di am ci réew mi jàmm ji Sénégal am Omar ne kenn laa wax waruñu koo may mu ñu koy yàqal Alioune Tine ci critique yéene kaay ne loo ci mënti dégg njiitu Afrique yi day dañoo bëgg nguur loolee kenn mënu koo dindi Sud Quotidien ca France moom réew a dem na këng ba nuppi Macron ci boppam daal dinay ñàkk législative yi L'Observateur ne balaa ngay daaneel waxal ci lii kii ci boppam moo jël aawam daal di dóor ba mar day taali ngir neexal ñaareel ba saa si tembe nag mi ngi ci loxol yoon yendu leen ak jàmm mbokk yi jaajëf Mantoulaye ci bundooy jaajëfal leen bu baax ci teelu bi la jotaay xibaar fii la nu kàndaar képp dikkati na réew mi day jaxasoo na saa si tembe Bougane Gueye Dany ci tribune yéen kaay daal di xam le ni réew mi day lu njiit njàkk li ko dal saa si tembe conseil constitutionnel moo ñu ko teg moom Bougane jiital gëm sa bopp daal di xam le ni responsabilité yi li am ci réew mi kenn gàlloowu ko ku dul conseil constitutionnel dérive yi nga xam ne mi ngi am ci réew mi saa si tembe ñu jël ay doomu aadama di dóor di patam-patame ak di jaxat-jaxatee conseil constitutionnel laa ni moo cay njaak faatuk bakkan yi nga xam ne daal dinay am ci réew mi conseil constitutionnel moo ciy njaak arrestation yi nga xam ne mi ngi ci réew mi ñu jàpp ay di tëj leen kaso saa si tembe conseil constitutionnel moo ciy njaak Bougane ay wax de Bougane jàpp ne li am saa si tembe ci réew mi ci tëggunum élection yi du kenn ku dul conseil constitutionnel Babacar Ba forum du justiciable ci yéen kaay bi ne ko ñàkk jëfee nag ay dogalu conseil constitutionnel loolee nag mën naa tàbbal réew mi ci guuta waxuma la rek ci fitna waaye ci wàllu bi yoon réew mi nag mën na caa jaaree suux ba faw Bougane ne ko seeni dogalit mën naa suuxal réew mi de te loolee moo am saa si tembe ndax dogal nan ay dogal jëfe-jëfe yoo xam ne lii nii dal réew mi kenn teguñu ko ku dul conseil constitutionnel 24 heures yéene kaay ne Bougane Gueye Dany kay dafa daal di dal ci kaw président Macky Sall ba mar day taali dalil ci kaw lépp loo xam ne daal dinay làngoo ak nguurug Macky Sall Bougane Gueye Dany ci yéene kaay bi daal di xam le ni président Macky Sall nag opposant yi nga xam ne tëye na leen dafa mel ni nag ku woo naar ci guuxum soow ndax nag jàmm nag dootu ko amati ci réew mi jeex na tàkk Bougane ci boppam moo déclaré guerre président Macky Sall xamal ko ni nag dictature bi nga xam ni moom la bëgg a teg ci ndoddug Sénégalais yi du jàll réew mi ci boppam di Sénégal Bougane ne ko yow président Macky Sall moomoo ko te duñu nangu nag nga gouverne ñu ci fitna saa boo xëyee ak bu bees bi ñuy tegal ñu amuk njàqare amuk tiit ci suñu bopp ak suñu njaboot loolee lan dul nangu nga teg ñu ko jàpp ay opposant di tëj jàpp ay opposant di leen teree génn seenu kër Bougane Gueye Dany ne Macky Sall loolee ci boppam moo dul yoon te nag jëflanteeg yow président Macky Sall mi ngi doog a door tribune yéene kaay ne ma Aminata Tall day dugg na moom it ca wax ja daal di xamal président Macky Sall ne ko lii nii nga fas yéene soobu lépp la sauf ay élection te saa si tembi réew mi toll na foo xam ne xeex bi kay dañ koo war a xeex mu jeex benn yoon direct news ne ma Aminata Tall kay amul lu mu yekkul président Macky Sall moom it daal di xam le ni moom Aminata Tall dafa gént nag dëkk ci Sénégal goo xam ne démocratie kenn du ko fi caxat-caxatee jàmm ak dal mooy am ci réew mi waaye saa si tembe lii am ci réew mi tëggum élection boo xam ne xaaju li say am beneen xaaj ba toog lii de mënees na ko tuddee lépp ba mu des ay élection Aminata Tall ne dictature baa nga tàmbalee ca nañu defaree liste ya ndax nag base ba war a defar waaye du ka ca combaxtaluk immeuble ba coow li mooy Macky Sall ci boppam moo waajur sax ngir gàntal daal di dàq yi la élection laataa lool tribune yéene kaay daal di may xamal ne ña ngay tëji opposant ci réewum Sénégal ab manifeste non autorisé lañ leen jàppee waaye kam provoqué ab attroupement boo xam ne ak itam trouble à l'ordre public lii daal dinay tax yéene kaay des médias bi ne ma El Hadji Ahmed Aidara Déthié Fall Mame Diarra Fam daal dinañ leen di yóbbu nag ca kaso ba direct news daal di ne ma lii nag ci réewum Sénégal kese la am ñu jël ay complice daal di arrêté commanditaires yi nga xam ne nag ñoo sàkk woon marché bi am ñu daal di leen di bàyyi seeni kër Déthié Fall Mame Diarra Fam ñu war leen a atte nag flagrant délit àllarba ji El Hadji Ahmed Aidara war a janoo ak juge bi aljuma ji Guy Marius Sagna daal di am retour de parquet direct news ne ma logique bi nag moom moo di lan moo tax nag ñu jàpp ñii bàyyi ña nga xam ne nag ñoo nekkoon ca mbir ma ba muy metti ndax gaa yi nga xam ne sooke woon nañ manifestation bi ñi ngi doxi seen soxla nice ñeneen ñi nga xam ne nag daanaka seen yoon bëriwu ci ñu daal di leen di jàpp lan moo tax nag justice su réewum Sénégal mënta xool jëmale ca Ousmane Sonko direct news daal di xamle ba tey ne mbaadu Sénégal nag ab yoonam di justice bi dafa am ab segg waaye tam mbaadu Sénégal sunu njiit yi dañoo ragal Ousmane Sonko su aanema loo ci mënti déggit gaaye ci boppam daal dinañ leen di yóbbu ci kasoog sébi kotaan bi ci manifeste lañ leen jàppee tëj leen ci loo xam ne jaarul yoon le témoin yéene kaay ne Sénégal njaaye ngii de ci xat-jaxatee ay opposant jagat-jagatee daal di yóbbu ci kaso yeewi askan wi ne duñ ko bàyyee noonu day yomb turbine yéene kaay ne waaye yeewi kay tànqal président Macky Sall la ñu fas yéene dooree ko àllarba nee ñu ay kubéeru cin ku ko am tëggal 20 heures tànqal président Macky Sall source aanema rax ci dolli nee ñu beneen marché dañ koy amal ñaar fukki fan ak juróom ñeent ci weer bi Ousmane Sonko ne
maa koy jiite de Macky Sall mënta fexe ba du ma génn sama kër amal marché bi ñu may jàpp ak ñu may faagaagal laa ci yemale faaw ma génn nag ñaxtu li ne sama dënn bii ma jëmale ko ci président Macky Sall le témoin yéene kaay ne ma xalif général des Tidianes Serigne Babacar Sy Mansour day ma ngay sàkku responsabilité ñu daal di koy amal ci marché yi waaye tam waxtaan am diggante opposition ak nguur gi étudiants yi moom ni ki démb yéene kaay bi daal di may xamal ne tàggatu nañu nag ci casserole yi élèves yi sigi coor yi moom ne ñu njàng amatul marché rek Aminata Tall daal di dugg ci fippu gi mel ni kuy jàppale l'opposition bi Birahim Seck bu forum civil ci yéene kaay bi daal di xamal ne mandat de dépôt yi nga xam ne defal nañ ko Déthié Fall defal ko El Hadji Ahmed Aidara defal ko Mame Diarra Fam xel ci boppam moo ko nanguwul analyste politique yépp nag joxoñ baaraamu tuuma nguuru Sénégal jàpp ni saa si tembe ñi ngi dugal réew mi ci guuta goo xam ni maar day taali Macky Sall na wàññeeku l'observateur mel ni kuraan ma déet moom président Macky Sall bu wàññeekoo du baax ci réewum Sénégal de ndax mbir mi ci boppam dafa àndoon ak buruxlu Déthié Fall El Hadji Ahmed Aidara Mame Diarra Fam ak fukk yoo xam ne nii bokk nañu ci sécurité bu Ousmane Sonko yóbbu nañ leen mandat de dépôt war leen atte nag ci flagrant délit waaye yéen kaay bi ne ma am na ca fukk yoo xam ne boo moytul seen giiru dund duñu génn ci kaso bi ndax nag ci manifestation bi la ñu bokkoon te loi bi nga xam ne jagleel nañ ko terrorisme nag moo dal seen kaw l'observateur ne ma ñooñee dañoo buruxlu ci mbir mi ñu duppee leen ay force spéciale police bi nag gannaaw enquête am daal di xamle ni ñii dañoo bëggoon attaquer centrale électrique ba nekk ci Cap des Biches lépp loo xam ne nasaraan si ñoo ko moom ñu daal di koy attaquer waaye tam ña nga xam ne ñooy autorité ci nguur gi bëggoon nañu attaquer seeni kër te l'observateur ne ma coow li la ngeen ca xamul mooy manifestant boobee nga xam ne faat nañ ko ca Ziguinchor autopsie bi day xamle na ni bal rayu ko de takk deer yi faatuñu ko de arme blanche paaka wala jaasi lañ ko jam ci put kon coow li mooy buruxlu daal dina cay am Sud Quotidien daal di may xamal ne waaye Yewwi Askan Wi day nee ñu duñ ca yem day faaw nag beneenu manifester am ci réew mi les fo yéene kaay ne ma nguurug Sénégal kay la ñuy jaamaar lool ñoom waa Yewwi Askan Wi Barthélémy Dias daal di xamle ni deret ji tuuru ci réewum Sénégal day bari na lool nan ko fi yemale Le Quotidien ne moo taxit Tiwaawoon day ma ngay woote jàmm Tiwaawoon ma ngay woote dal ci réewum Sénégal Sud Quotidien daal di may xamal ne boobu day ndongo yi ña ngay waajal entrée en sixième àllarba ji la ñuy soobu ci yooyu l'examen lu toll ci ñaari téeméer juróom-ñeent fukk ak juróom benn junni yu toftal ñetti téeméer juróom-ñeent fukk ak juróom ci candidat war a fas yéene nag ut diplôme entrée en sixième Le Quotidien ne borom station d'essence yi day mere nañ ba futa tiit nañ seenu ëllëg ci réewum Sénégal booba l'observateur ma ngi may xamal ne président Macky Sall day daal dinay taxawal ñeent fukk ak juróom ñaar centre de formation ci téeméeri milliards de francs CFA war a tàggat nag ndaw ñi yéene kaay bi daal di may xamal ni fii ci réewum Sénégal ñi nga xam ne daal dinañuy wan lor bu doon téeméer la fukk ak juróom benn ya duñ ko imbi ndax dañuy avorté libération yéene kaay ne ma coow li ëpp solo ci réewum Sénégal mooy daal ñu daal di saytu sunu doom yi ndax fan yi sàccub xale yi ci boppam daal dina yënguwaat ñaar ci xale daal dina leen di sàccee diggante Tëngéej ak diwaanu Pikine gaa yaa ngi dof lu di sàcc xale yi ngeen bàyyi ko xel te ngeen yendoog jàmm mbokk yi jaajëfal leen bu baax ci thème bi Yacine mën nañu wàcc ci thème bi aywa katina coalition Yewwi Askan Wi ak wàllu day la cay xeeñ neexul L'Enquête Quotidien daal di may xamal ne xaroo day la coalition boobee di xeeñ yéeni kaay bi daal di may xamal ne weñ gaa nga bañee ca mbànjaxaan nga nag maanaam façon bi nga xam ne noonee la ñuy xeexee foofee la coowal coalition wàllu ak Yewwi Askan Wi daal di tàmbalee moom Mamadou Lamine Thiam mi nga xam ne mooy mandataire national bu wàllu xamle na ni kenn mënta soppi ak nguur lu dul nag dañoo dem daal di wote ji ca mbañ gàcce dong la ñu mën a soppee nguur du ci mbedd mi du ci xeexoo du ci teesante xanaa ca mbañ gàcce ga rek L'Enquête ba tey daal di may xamal ne ñoom waa wàllu ci boppam daal dinañuy xamle ni législative yi kenn du ko dàq tey kenn du ko dàq ëllëg élection moom faaw ñu dem ca ak nun ca mën a demee laas yéen kaay daal di may xamal ne Lamine Gueye daal dinay bàyyi République des valeurs dem fekki APR xamle na ni Thierno Alassane Sall lu dul boppam ñoru ko Tribune yéen kaay ne ma booba coowal Aminata Tall bi kañ lay jeex laas yéen kaay ne ma Aminata Tall kay sox yaa ngi koy dalee fu ne génn gi nga xam ne nag génn na ko moom Aminata Tall daal di nag yekk keteme ki nga xam ne mooy président Macky Sall ak doxalinam rawatina nag ci élection législative yi ak liste Yewwi Askan Wi tax na nag soxna yi APR ña ngi koy dalee fu ne ñoom soxna yi nga xam ne ay kàngam lañ ca APR jàpp ne Aminata Tall chantage lay def fi mu ne weñ loxol président Macky Sall moo ko tax a jóg Marème Badiane daal di xamle ni moom ci boppam mën naa xam noppi ndax lu mu xasee Macky Sall nag bokk na ca bilan ba le mandat yéen a kaay jox kàddu Souleymane Ndiaye bu S2D mu daal di xamle ni Aminata Tall ci boppam ni muy doxalee saa si tembe xel tey na ci na muy waxee ak na muy joree ay xeer président Macky Sall lii xel mënu koo nangu ci koo xam ni yéen a daan xàcceendoo dóorandoo
mu defal la fi sañ-sañ ak privilège boo xam ne ñëpp ko doon ŋàññ terewul nag président Macky Sall delluwu ci ginnaaw tey nga xëy di ko xas ma ne la coow lii Souleymane Ndiaye ne am na lees waxul Sud Quotidien ne ma boo bëggee dégg-dëgg moom APR ci boppam moo tàmbalee xar ndax nag doxalinu seenu njiit li président Macky Sall ñoo ngi koy ŋàññee fu ne Aminata Tall wax na Mankeur Ndiaye wax na Maodo Malick Mbaye barki Dembo Ndiaye la ŋàññi président Macky Sall ci audience bi nga xam ne daal dina koy def ak benn snapper fi mu toll nii nag xeer yaa ngi dalee fu ne bàyyeekoo ci ay ñooñu président Macky Sall jëm ci président Macky Sall Direct News mel ni kuy samp laaj lan moo dal nag gaayu Macky Sall yi mbaadu nag président dafa am ci biiram ñoo xam ne ay bukki leen daal di laloo deru bëy Direct News daal di dama Aminata Tall gannaaw kàddu yu ñagas yi mu jor président Macky Sall ci doxalinam ci élection yi rawatina liste bi mu ne xaaj bay jàll xaaj bi du jàll Mankeur Ndiaye nee na kàddu yooyu ànd na ci ak Aminata Tall patamee bi nga xam ne Macky Sall mi ngi koy def ak askanam Mankeur Ndiaye nee na àndu ci nee na réew mi ab état de droit la lépp nag ci jàmmoo ak waxtaan lay daal di mujjee yéen kaay bi ne ma saa bu ñu xëyee nag ay rebelle di bàyyeekoo ci président Macky Sall di ko jori xeer lan moo tax chaque jour président Macky Sall ay ñoñam di ko sànni ay xeer l'info yéen kaay ne ma Bakar Ja ci boppam moom it bàyyiwul président Macky Sall daal dinay xamle ni xeex ba nu jagleeloon Abdoulaye Wade ngir bañal ko troisième mandat 2012 tey jii lu ni mel moo am ci réew mi te nag détermination bu ko raw moo fi am histoire rek mooy répété wu Bakar Ja ni ko yow président Macky Sall dangaa dugal administration bi nag ngir xeex ñenn ñoo xam ne say wujj lañ ci wàllu politique bi loolee nag fitna dong lay daal di jur ci réew mi Bakar ne ko violence institutionnelle ak ay nit yoo xam ne jàpp na ni doxalewun dëgg ci réew mi loolee nag mën naa andi fitna ci réew mi koo xam ni maar day taali mën na faa am te Sénégal nag dañu koo bëgg Bakar wax ko daal di ne président Macky Sall libéral manifestant yi encadrel manifestation yi bàyyil ku bëgg bëre daal di dem ca làng ga bëre ji suñuy liberté bul ko tëñ-tëñal te bul ko it nangu ci ñun fi mu toll nii fa nga war a sóobu sa xeex président Macky Sall mooy étudiants yi nga xam ne ñu ngi dund jaxan na ma ci réew mi jàngalekat yi nga xam ne ñu ngi dund jaxan na ma ci réew mi ak personnel médical bi nga xam ne ñu ngi dund jaxan na ma ci réew mi di liggéey ci condition yoo xam ne xel sax ak ngore moo ko nanguwul violence bi nga xam ne tàbbil nga nu ci saa si tembe régler jafe-jafe yii mooy li gën tribune ne ma moom président Macky Sall day jafe-jafe yooyu ñu ne teg na ko askanam daal dinañ koy nag kalaame ji ci Haut Commissariat bu Nations Unies bi nga xam ne sàmm ak yelleefu doomu aadama moom moo ko tax a jóg ndax nag gars yi jàpp nañ ne Macky Sall nag dafa jàpp ab askanam di tëñ-tëñal yéeni kaayib des média bi tax ba mu samp ci laaj ne ndaw yi nga xam ne ñooy génn ci mbedd mi di xeex ci wàllu manifestation politique yi ay manipulation da ca am wala it ay coppite dong la ci ndaw yi bëgg vox populi ne loo ci mën ci dégg ndaw yaa ngi cay faatu ka nga xam ne moom la ñu faatoon Idrissa Goudiaby taximan ba xam le ni nag lu mel ni jaasi moo ko faat ay ñooñam nee nañ bal ci boppam moo ko daal di faat ñu xam le ni nag ba tey jotuñu autopsie te it bu ko jaree daañu def contre autopsie xam le ni kon Idrissa mii ab bal moo ko faat source a daal di may xamal ne am na keneen koo xam ni dafa lakk ba maar day taali ci manifestation du 7 juin yi ba nii kenn deful autopsie bi ndax kenn xamuti mbokkam fitna gi ci réew mi ëpp na tribune yéen kaay ne ma te jeexagul de ndax nag gaay ci boppam xamle nañ ni ay kubéeru cin la ñu fas yéene amal tey jii ngir tànqal président Macky Sall te ku ko ci def nag am na lu lay xaar maître Bamba Cissé ci laas yéen kaay ne tapage nocturne la de te ku ko def ku ne nag am nay daan yu mën a tegu sa kaw tribune yéen kaay ne ma mouvement national bu enseignant républicain yi ña ngay naqaru nag doxalinu Ousmane Sonko jàpp nan ni nag fitna géeg violence nga xam ne ñu ngi koy jiñ président Macky Sall lépp mooma Maïmouna Sissoko Khouma ak ñamu àndal daal di xamle ni kuy woote violence ka yow yaa violent kon nag kuy yeddal Ousmane Sonko ndax fitna gi ci boppam moo war a dakk ci réewum Sénégal suñu doom yi daal di jël di leen jor ci violence bi ñuy dem di xeex di ci ñàkk seenu bakkan Maïmouna Sissoko Khouma ne dafa war a dakk coow li mooy gaay yi ci boppam élection législative yi la ñu bañ mu am te loolee la ñu bëgg saboté te kenn du ko fi nangu ci réew mi jéem a dugal réew mi nag ci suux daal di koy tàbbal ci violence loolee duñ ko nangu ci réew mi na leer Yankhoba Diattara ci l'info yéene kaay ci plateforme d'action pour la sauvegarde de la république xam le ni lu njiit njaag ci faatu xale yii waaye itam taal gi nga xam ne réew mi daal dina koy tàkk day waaye yeewi askan wi ñoo cay njaag ndax ñoom ci boppam ñooy woote ay manifester ñoom ci boppam ñooy génnee ndaw yi ci mbedd mi di xeex te ndaw yoo yee ñoo cay mujjee ñàkk seenu bakkan ata ngi nii ak lu teg opposition bi di woo nit yi ci fitna te nag bayee boo ñu xam ne kenn nekkul ci kaw yoon te nag ndaw yi pare nañ ci quartier yi ci ku leen woo ci xeexoo ñu daal di lànk réew mi quotidien en tout cas Abdoulaye Wade ki ñooñam moom ña ngay artu président Macky Sall na xam le ni lii ñuy teg askanam du dëgg du yoon l'observateur daal di xam le ni loo ci mënti dégg am na lees waxul ci manifester gi de ndax force spéciale gi kenn mënu koo dindi lu am la yéene kaay bi daal di may xam le ni ña ngay wër nag ña nga xam ne ñoo ca nekk yépp façon yéene nag dugal réew mi ci guuta fukki nit ci boppam jàpp nañ leen saa si tembe ñi ngi ci l'enquête critique yéene kaay ne jàpp nañu Guy Marius Sagna ca Ziguinchor fas yéene atte Déthié Fall ak Mame Diarra Fam ni ki tey le vrai journal ne gannaaw ba nga xam ne Macky Sall caxatee na seen liste yi daal di leen di gàntal ci yile élection la fas yéene l'observateur ne ma waaye naa mar day soobu nañ ci xeex bi fas yéene it ñoom it bokk ci ñuy jàmmaarloo ak président Macky Sall Sud Quotidien ne ma boobu ñuy liggéey ci santé ñi ngi soobu ci grève
source a daal di may xamal ne ay dëgg day ni ki démb ca l'hôpital bu Tivaouane ba moom ministre de la santé bu yes bi daal dina koy jor liggéeykat ya foofee xamal leen ni na ngeen rangoo morso yu xonq noonee laa ko mënoon rangoowee ndax ni ngeen def ba bébé yi faatu neexuma xamal leen ni nag yoon mi ngi dox te mënuma weñanteeg loxol yoon xamal leen ni bu doon yéen a jur xale yii leneen la ñuy wax waaye du lii le mandat yéen kaay na ma Senelec day mu ngi ci guddi gu bët setagul coupure courant gi daal dinay dikkati tey dara waralu ko lu dul amuk Senelec goo xam ne dañ ko daal di caxat-caxatee yéen kaay bi daal dina ma ay milliards nag ñu daal di ko yoral producteurs yi moo tax tàngaay bi ak lu mu metti metti yéen kaay bi daal di may xamal ne coupure yi day du dakk libération yéen kaay daal dina ma ñaara ngi nii coowal Serigne Assane Mbacke xel kom ba yóbbu nañ ko ci chambre criminelle ba beneen bi mooy bébé Aïda ba nii kenn xamagul ku sàcc xale bi altine lañ ko sàcc ca Pikine te enquête bi xamle na ni ko sàcc yàgg na koo topp ba daal di koy sàcc am na vidéo xàmmee nañu kanam gi waaye ba nii kenn mënta teg loxo ci soxna si muuroo lu jaune li te sàcc bébé Aïda bi am at ak genn wàll yendu leen ak jàmm mbokk yi te ñu farlu ci xale yi dikkati naa gaa yaa ngi taal ak tëgg de ngir ay élection tribune yéen a kaay ne ma laaj bi mooy ndax élection yooyee nag ndax dina am législative yi nag daañu ko dàq bu nekkee tribune yéen a kaay ne ma coowal union sociale libérale bi ak état du Sénégal dañ koo vidé tey jii nii te it ëttu attekaay bi gën a kawe daal di jox dëgg maître Abdoulaye Tine su boobaa nag tëggum élection jàppale ni du am ci 31 juillet bii dara nag waralu ko tribune yéen a kaay ne ma moom maître Abdoulaye Tine ak partem dañoo kalaame woon nguurub Sénégal nag xam le ni koon CEDEAO dafa lankal Sénégal mu boole parrainage ci tëggub élection ci réew mi ndax nag jàpp na ni parrainage day jël gët yoon te parrainage ci boppam seggukaay la moo tax nag avocat bi porté woon plainte nguuru Sénégal procédure ba di dem ba tey jii ñaar fukki fan ak ñett ci weeru juin gii ci midi lañ leen jox rendez-vous ngir ëttu attekaay bi daal di koy atte su nekkee ni nag ëttu attekaay boobee dafa ni maître Abdoulaye Tine yaa am dëgg ci kaw nguuru Sénégal jàppalee ni nag élection yi moom mënta ñàkk faw ñu dàq ko ndax élection Sénégal yii dafa am parrainage te parrainage yi dafa am parti yoo xam ne yu bari lañ dañ leen cee téye ci anam woo xam ne moom maître Abdoulaye Tine ak union sociale libérale bi dañu ne jaarul yoon le vrai journal ne laaj samp na de mbaadu élection yii duñu ko dàq ba jëmmi jamono yéene kaay bi ne laaj bi li ma ci mën a tontu moom moo di moom président Macky Sall moom 31 boobee mu jàpp fa la jàpp rek ba tey Sall ngaari nee na date bi soppeekuul tribune yéene kaay daal di may xamal ne moo ne day union européenne ci boppam weñ nañu loxol président Macky Sall ne ko nag faaw nga dàq élection législative yi ba jëmmi jamono ndax ci anam wii mu amee Sénégal di tàkk gaay yi di tëgg élection mënu fee tëggu ci réew mi ndax bu amee ay bakkan mën a tina rotati président Macky Sall nag ci communiqué boo xam ne gars yu présidence ñoo ko daal di génnee daal di ciy weddi loolee xam le ni nag Sénégal mësta wax ak union européenne ci lu ni mel le vrai journal ne ma aar Sénégal de la ñu xamle moom moo di muy taw ak naaja ci yem élection yi moom day am yéene kaay bi ne ma société civile nee ñu nañu dàq élection yi décalé ko ba beneen date ndax bu amee 31 juillet bii du baax yéene kaay bi ne ma ca gël guy gaa nga ca cour suprême de niki tey ëttu attekaay bi daal dina atte te atteem googee mënees na ci sukkandiku nag ngir xool élection yi dina am fanweeri fan ak benn ci weeru juillet bii am déet tribune ne ma élection yi day jur na lu ne jur na fi nag ay manifestation Djibril Wade maire bu Biscuiterie naan leen bu leen taal réew mi tribune ne ma Mankeur Ndiaye daal dina fiy woote waxtaan ak dialogue naqarlu nag li Aminata Tall doon naqarlu mu ni façon bi ñu tëggee ay élection ci réew mi loolee gannaaw ba ko Mankeur Ndiaye defee dañ koo xupp di ko menacer de mort ci réew mi la taasukat ba naan na ku sa xol neex sa loxo sa kaw tribune yéen a kaay ne ma Ousmane Sonko dafa ne ku mere président Macky Sall tëggal ca kaw démb nag tëgg bi jolli na ba maar day taali gaa yépp nag daal di topp nag moo doodul bu Ousmane Sonko bi l'enquête ko dijee daal di may xamal ne niki démb day concert bu casserole bi daal dinay riiral waxuma la Ndakaar waaye Sénégal fii ba Ziguinchor jàpp Mbuur jàpp Louga jàpp Kaolack ak yeneenu gox daal dinañuy tëgg seeni kubéeru cin ba maar day taali mu mel ne sénégalais yëpp war nañ seenu naqar président Macky Sall war nañ ko de te bu dee président Macky Sall mi ngi ci réew mi war naa xam nag sénégalais yi ko mere bëri na ndax dañu ne ku ko mere na tëgg te daanaka kër yëpp tëgg Sénégal démb waaye l'enquête ko dijee ne ma tëgg mi jurul jàmm de ndax fukk ci nit yoo xam ne ñoo ngi doon def ay ñaawteef ci manifestation yii ñu génn jàppale nañu leen ci tëgg mi ni ki démb l'observateur ne ma coow li kay mar de taali la naroon mujjee ci réew mi ndax nag ay acte grave la ñu doon def yoo xam ne nii mënoon naa nag jalgati kaaraange réew mi ñooñee nga xam ne dañoo bëggoon songu Senelec ba nekk ci diwaanu Tëngéej poste bu relais bi nga xam ne nii ci sortie 10 bu autoroute à péage bi la ñu attaqué ay cocktail molotov lañ daal di yoroon ginnaaw ba leen sûreté urbaine jàppee morgay ma ca bokkoon dafa taqal Aliou ñu gën ko xam ci Dunxaaf Aliou daal di xam le ni Ousseynou Seck mooy bopp mbir ma ñu gën koo xam ci Akhenaton coow la mooy l'observateur ne ma commerçant bii di Madické Diop mi nga xam ni moo jaay fumigène yi moom ci boppam jàpp nañ ko ci mbir mi l'observateur ne ki ñu duppee rebelle ba tey de di Kabiline Diatta ni ki démb defal nañ ko mandat de dépôt tribune yéene kaay ne ma terewul de Sénégal ci boppam wan nañu président Macky Sall ni ko démb dañu koo mere ndax nag Sonko dafa ne ku mer tëggal sab cin te tëggub cin bi 20 heures daal dinay riir ba maar day taali direct news daal di may xamal ne mortal combat lañ fi woote woon de mujjee nag ci mortal ambiance xeex ba mujjëm tëgg
ambiance la ñu am ci réew mi terewul nag ci anam wu démocratique ni ki démb foofee la ñu xamalee président Macky Sall ne ko sab doxalin ci boppam sénégalais yi bëggatuñ ko xoolaatal sa bopp ndigal jub ci Ousmane Sonko gaa yi respecté ko bés bi le jour daal di may xamal ne waaye yeewi askanu kay ànd nañu ak sénégalais yi tëgg ba maa day taali waaye Macky Sall dat woo mu jàppoon soppiwu ko fanweeri fan ak benn ci weeru juillet Macky Sall nee na kenn mënta wax bàyyi élection du tëggu ci réew mi critique yéen kaay daal di sampub laaj mbaadu nag gaa yi ci boppam dañoo daal di sonn ci xeexoo bi ba tax na nag tey jii ñuy wan président Macky Sall ne ko tële nañu tëgg moo ñu dese en tout cas le quotidien ne lii raam ci ñekk wi la jëm te bu fa amee kër du baax ñaar fukki fan ak ñett ci weeru juin atub 2011 fukki at ak benn ci ren te li amoon ci réew mi dara soppeeku ci la nga xam ni moo nekkoon ci biir marmite bi di bëx-bëxi ba réew mi tàkkoon dara soppeeku ci attention ci Sénégal goo xam ne nii ëllëg mën nañ caa tàbbi su aane ma ay étudiant daal dina ñuy dalante seen biir de xeexoo ba gaañoo am ci seenu biir te dara waralu ko rek lu dul président Macky Sall ak Ousmane Sonko las yéene kaay ne ma moom président Macky Sall day lu muy tiit laa xamul lu jën di ragal géej ndax nag soppi na administration territoriale bi ay préfet ki gouverneur moom président Macky Sall soppi na leen te dara waralu ko rek las xamal ma ne lu dul la nga xam ne am na 17 juin bii passé di manifestation ba opposition bi turbine yéene kaay ne ma jaaree ko Ndakaaru Géejawaay jëm diggante Louga ba Saint-Louis jaar Ziguinchor jaar Bignona jaar Kaolack jaar Fatick Macky Sall daal dinay soppi préfet yeeg gouverneur yi las ne ma rax ci dooli nag takkaat maskam moom président Macky Sall ndax Covid 19 tàmbali naa soobuwaat ci réew mi Sud Quotidien ne ma loo ci mënti déggit moom président Macky Sall daal dinay nag soppi administration territoriale bi Dakar Times daal di may xamal ne réew mi day daal dinay am ab yokkute ci croissance bi nag téeméer boo jël juróom-ñaar bu tegus lëf daal di da cay am Le Soleil yéene kaay daal di dikkaat ci Sadio Mané mi nga xam ne daal dinay signé ca Bayern Sadio daal di xamle ci yéene kaay bi ne damaa mës a xeex gu mitti ngir mën a nag jouer ci club yu mag yu ci mel ni Bayern sama àdduna bi yépp nag défi la te dugaat naa ci beneen défi sénégalais yi jàppale ma ci ma am ca ndam ku am ndam ci ñaar ñii L'Enquête Quotidien moo ma ko xamal nee na ma ngénte moo am waa ji toog di xaar laax ndaw si tëb ko ca la ko kurpañee ba waddal ay bëñam ndax ñàkk laa jox laax jar na kaso lu ci mënti am mbokk yi nañu yendoog jàmm te nekk ci jàmm. jaajëf Mantoulaye ndaw soosee du ñàkk Jóob la sant ndax njóobeen yi rek ñooy def noonu ñooy xëccoo laax si xew Njaayeen tam dañ koy def daal ku leen xool xam ne dañu lekk ñu koy jaajëfal kon nag Yacine bu fi dikkatina parrainage bi ak lu mu def njombe ci réew mi jàppaleen ni jeexagul tribune yéene kaay dama maître Abdoulaye Tindey ni ki démb toate kaay bu kaw bi def ne ko doxal foo wi xam le nag ni parrainage bi dakkalagun ko ci réewum Sénégal pareegul sax pour jeex maître Abdoulaye Tindey du ma bàyyi de damay dem ci commission bu CEDEAO ngir kalaame fa réewum Sénégal ndax nag loo mënti def parrainage bi moom faw du tàqalikoog moom ci réew mi ndax buñ ko deful segg gi daf fiy des ci réew mi tey élection yoo xam ne day jaar yoon ku matale lépp mën caa bokk te kenn du la faagaagal dina jafee tëgg ci réewum Sénégal yéene kaay bi des médias bi ne ko parrainage bi day ci boppam dañu war a gas ba mu xóot suul ko ndax nag parrainage bi lu dul njombe defu ko ci réewum Sénégal ay bakkan rot nañu ndax parrainage bi am nay nit yoo xam ne bari na ci ñu am ay gaañu-gaañu ndax parrainage bi bari na ci ñoo xam ne nag jàpp nañ leen ndax parrainage bi kon dëgg ji mooy parrainage bi dañ koo war a gas ba mu xóot daal di koy suul génnee ko nag ci réewum Sénégal ndax Sénégal nag lu mu jooy ci élection parrainage ci boppam moo ko teg le quotidien ne opposition ba kay xeex ba mu doon def ak nguur gi ci parrainage bi daf koo daal di ñàkk maître Abdoulaye Tine mi nga xam ne it moo defoon requête boobee daal di xam le ni dogal bii nga xam ne ëttuwaatekaay bi jël na ko ci ne parrainage day wéy ci réewum Sénégal ab dogal la boo xam ni scandaleuse dañ ko mën a duppee ndax nag guute ak coow ak njombe dong la nar a jur ci réew mi tribune yéene kaay ne ma ne la parrainage ci boppam faat nay bakkan parrainage daal dinay andi ay gaañu-gaañu parrainage yi daal dinay tëj lu ay nit kaso kon parrainage baaxul ci réew mi mu leer les fa yéene kaay ne dañuy coow législative yi de waaye local yee ñu génn ci boppam mësta am ci réewum Sénégal Sénat ci boppam xamle nan ni li am ci local yi mësta am ci taarixu élection ci réewum Sénégal l'évidence yéene kaay ne législative yi moom la ca gën mooy dàq ndax nag buñ ko dàqulit Sénégal du tàqali kooku guuta critique yéen kaay daal di may xamal ne moom kay tension gi ci réewum Sénégal dafa daal di yokku saa su nekk te nag bés bu ñu daal di teg dafa mel ni nag day gën a yokku tension gi ci réew mi gars yi ne nañu dàq parrainage Cour suprême ne force parrainage bi daf fii des gars yi ne nañu dàq élection yi ba jëmmi jamono waa Benno Bokk Yaakaar ne duñ ko def ndax loolu deltu ginnaaw la ci wàllu démocratie moo ne day la témoin yéen kaay daal di may xamal ne élection yi day lu ne ma ngi ko fii jur ci réew mi tëggum bool sax daal dinay am ci réew mi ñaar ci étudiants yu Pastef ñu daal di leen di jëmee ca UCAD benn étudiant bu frappe ñu daal di koy menacé de mort Omar Gueye ne loo ci mënti déggit ab concert la boo xam ne dérangé na lool sénégalais yi l'observateur ne Ousmane Sonko day la mu xamle mooy casserole yi tànqal na lool président Macky Sall tëggum ndap yi daal dinay jaaxal président Macky Sall Ousmane Sonko ne fitna gi ñuy woo bu ñu leen ca wuyuwul jàpp ne it dañ ñoo xoxatal yàlla xam na ne faatu la ñuy def fa yàllaaxu ndax nag régime bi gisul lenn lu dul faati opposant am le mandat yéen kaay ne waa Yewwi Askan Wi ne ñu ñaar fukki fan ak juróom ñeent ci weeru juin bi kenn mënu
mënu leen tere nag ñu daal di marche manifester kay day amaat ci réew mi ak lu mënti am manifester day amaat ci réew mi ndax dëgg nag moom président Macky Sall songu leen ba jeexal leen la nar gaayu Khalifa Ababacar Sall ci yéenekaay bi ne bu dee président Macky Sall bëgg naa dem élection yi dañuy nax ndax nag mënta jàpp waa opposition bi daal di tëñ-tëñal ku ci nekk fa nga nekk tëdd liste président Macky Sall fexe na ba tëjlu la Cheikh Abdou Bara Dolly ca Mbàkke président Macky Sall fexe na ba ma nga ca kaso ba El Hadji Ahmed Aidara bu Géejawaay moom président Macky Sall fexe na it ba tëjlu ko te moom El Hadji Ahmed Aidara moomee mooy tëdd liste bu Géejawaay moom El Hadji Ahmed Aidara fa nu ko jàppee ak fa manifester bi waroon am mat na fukki kilomètre ak juróom ñu waxante dëgg Géejawaay la ñu ko jàppee mu dëkk Géejawaay di liggéeyee Géejawaay dox dem liggéey ñu ne ko nii dootoo dellu sa kër ñu ne déetawaay ñu tàbbal ca kaso ba du tooñ critique yéen kaay ne ma loo ci manti déggit moom El Hadji Ahmed Aidara moomee tey jii lay janoo ak juge bi nag ñu war koo àttee Khalifa Babacar Sall ci la mandat ne tooñ rek dañu koo tooñ ba fu tooñ yam ndax nag nit mënta sore manifester dëkk fa mu dëkk di fa doxi ay soxlaam ñu ne ko doo ko fi doxee ne niib jàpp àtteeb tey jiit ku ko ci mën a tëj jàppal ni defoo yoon te yaa ngi tooñ Khalifa Babacar Sall ne ca sigi coor suñu tëdd liste yi jàpp nañ ko muy Guy Marius Sagna kon président Macky Sall mi bu ne ay élection dafa bëgg mu amit du yomb source a daal di may xamal ne Mame Diarra Fam ak Déthié Fall moom lu toll ci juróom-ñeent ci PV am nañ ko waaye nag ak lu mu diis nan jàpp ne Déthié Fall Mame Diarra Fam El Hadji Ahmed Aidara kenn mënu leen tere bokk ci élection yi te buñu leen fale it kenn mënu leen tere nekk député mu leer Tribune ne coow li mooy parrainage bee yàq réew mi de parrainage bee taal réew mi te parrainage bi nag tax na ñu bari daal di tàbbi ci kaso saa si tembe source a daal di may xamal ne bu leen fàtte 2011 yàggul 2011 lu ne amoon na ci réewum Sénégal ndaxi élection vaaru Tribune yéen kaay daal di may xamal ne jamono joojee nag la président Macky Sall doon woo force de l'ordre yi ñu ànd ak xel bañ a dal ci kaw seenug askan source aane ma terewul dal nan ci de lu toll ci ñett ci Mamadou faatu woon nan jamono joojee muy étudiant bii di Mamadou Diop Mamadou Ndiaye ci Kër Massar ak Mamadou Seck madame Banna Ndiaye amoon juróom benn fukkat ak benn faatoon nañ ko ci Podor 2011 Cheikh Sidati Mané ñaar fukkat ak juróom ñeent la amoon ba tey ji nag am na góom bu wér boo xam ne dafa bàyyi léegi am ci ñaari centimètre nekk ci awraam ñett ci centimètre nekk ci biiram yaram bi fu nekk léegi yéen kaay bi ne ma Abdou Karim Yaté mii amoon ñaar fukkat ak juróom ñaar ca waxtu woowu dañoo jëloon ay fil de fer dugal ko ci waay yàlla ya traumatisme bi jàppoon ko muy crise ñàkk ca ay bëñ amee ca bopp buy metti bu taw a wër ba nii moom Abdou Karim mii dafa tële teg ci nag am ay jafe-jafey bopp Serigne Fallou Mbacké Diop ñaar fukkat la amoon yaramu neen lañ ko futti woon di ko dóor yoo xam ni maar day taali sotti ko ndox bu sedd di këdd ak di kurpañ mënta nelaw dëkkee ko bopp bu metti ak ay perturbation suusu aanema ba ci Alioutin bu radoo jamono jooju ak Cheikh Seck responsable politique defoon nañ leen fi lu ne weng coowal ren ji nag dara waralu ko lu dul ay liste yoo xam ne daal di dañ leen di tëye ak parrainage Tribune yéen kaay jox kàddu Mamadou Sarr mi nga xam ne moo yor coordination bu réseau enseignant yu gëm sa bopp xam le di nag moom position moom ci boppam moom Mamadou Sarr leer na moom moo di nag liste bu Benno Bokk Yaakaar warul woon bokk ci élection yi bu Yewwi Askan Wi it warul woon bokk ci élection yi ndax ñoom ñaar ñëpp ku ci nekk nangu nga ni def nga erreur ci liste yooyee kon buñ leen bàyyee mu jàll réew mi bu tàkkee saa si tembe loolee mën na ko taal Le Soleil yéen kaay ne damay dikkaat ci Ousmane Diatta de ñu gën koo xam ci Kabiline nit la koo xam ni maar day taali L'Observateur ne ma maar day taali nag mooy Akhenaton yi gaa yaa ngi xool nag yan feem la ñuy def ba daal di koy jàpp ndax nag dafa am ay projet yoo xam ne daanaka dara baaxu ca gaa yi nag di wër nees def ba daal di koy jàpp te it nag fukk ak benn ya nga xam ne jàpp nañ leen ci mbir mi taxal nañu leen ba maar day taali te la ñu waxit doy na waar te tey na xel su aane ma defeere nañ leen de ñoom fukk ak benn yëpp dañ leen di toppee financement bu terrorisme acte terroriste complot nag contre état bu réewum Sénégal te lépp ngi amee ci manifestation yi Le Vrai Journal daal di ne tey jii nag Macky Sall ñi ngi koy joree xeer fu ne moom Sall ngaari lam tooro lu ne ñu ko yekk ci réew mi kan moo koy défendre nag moom Macky Sall L'évidence yéeni kaay ne Serigne Adi Si day bu tiwaawoon wax na la mu xamle moom moo di Antoine Félix Diome ab royukaay la ngir ndaw yi las yéeni kaay ne boobu président Macky Sall day ma ngay soppi xar kanamu corniche bu Ndakaaru fukki milliards ak juróom-ñett la ci président Macky Sall def L'Enquête Quotidien ne Macky Sall day ma ngay dox ci kaw Khalifa Babacar Sall ak Barthélémy Diaz Sud Quotidien daal di may xamal ne nguurug Sénégal daal dinay dalal xel yi ci ne xar ren ji dina mat sëkk bés bi yéene kaay xamal ma ne téeméeri at yu Maodo diggante 1922 2002 ñu koy màggal moom si Malick aljuma ji ñu war a door centenaire am El Hadji Malick si nekk ndaa loo xam ni mënees na si tànk te du jeex mukk abadan las yéene kaay ne ma ab soldat day la ñu daal di jàpp ak juróom-ñaari kilo yamba libération yéene kaay ne ma ba tey bébé Aïda Diagne ñeenti fan a ngi nii kenn tegu ko gët ka ko yor andiwu ko te xamuñu kan la ak fu mu dëkk yàlla nit ko ci jàmm te buy ñëw ay mbokkam buñ ko gisee ree yendu leen ak jàmm mbokk yi